bonjour. Ok. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Bienvenue, installez-vous, on a des nouvelles pour vous. Il y a des bonnes, il y a des mauvaises, mais il y a des nouvelles pour vous. Dès que le ciel est gris, dans certains quartiers, on court vite se mettre à l'abri. Le cauchemar des inondations, encore dans les esprits. Le médicament qui prévient est mieux que celui qui guérit. Bientôt le ciel sera gris, on a beau curer les rigoles, caniveaux et canalisations. Tant que sur le chemin de l'eau, il y a des habitations, aux mêmes causes, les mêmes effets. Il y aura des inondations. Ensuite des télétons où les dons n'iront peut-être pas aux populations. Ko bayul loo lekk di nga dundee luñ lay sarax ñàkk farataal suufa tax at mu ne ñaar téeméeri junni gone faatu Afrique sawu jant képp lim gi gën na yaatu ci ñàkk lekk lu baax wala ñàkk ñam wu doy lu ñu mënoon wattu la suñu amoon nguur yu koy def ful la faj ko du làmbaatu ba daj ko nañu xoolaat mbay ak càmm yokk budget aj ko lu nguuru Afrique yëpp diggee woon la ca Maputo 2003 ba tey buñ ko defoon pourtant li dox sunu digganteeg regg ñu fat ko tax baykat yi di laajte ana sunu 10%. Le 16 juin est commémoré comme chaque année pour se rappeler des enfants de Soweto massacrés. Mais on est complice de non-assistance à enfance en danger. Il n'y a rien qui montre que c'est sur le point de changer. Dans nos rues, il y a trop de gosses qu'on ne voit même plus à force. Ils aiment l'alcool et sniffent la colle au lieu d'être à l'école. La pauvreté est la mère de tous les vices. Et c'est sur le trottoir qu'elle a abandonné tous ses fils. Élection locale di palu meeru gox yi waa Y'en a marre di waajal takka dal dox yi. budget la ñu voté mairie lañ koy denk ñoo ngi xool di noté comme yi fan lay fenk yaa ko digge bor la est-ce que dinga ko matale alalu golo ca lex ba dootuñu ko batale lëj lëj sa gox yaa koy lëj mbët mu dox bët ci liñ ko jox bañ say sët dunde cox patante ki lempo malal nee na komplo gis nga li ñuy komplo noppi di leen complo observatoire yi nag ci gox yi lañ ko nar a sanc citoyen bu ne taxaw ne kenn du lekk sama blanche. Depuis le 11 septembre, tout est beaucoup plus sombre. Un peu partout dans le monde, le bien et le mal s'affrontent. L'ennemi est un barbouillant, dit là-bas avec une calache qui coupe des têtes sur YouTube et commet des attentes à l'âge. Au nom d'Allah, les Kouachi et Koulibaly envoient 17 armes dans l'au-delà. Munitions contre crayons inégalais, ce combat-là. Le djihad est sur leur sol et c'est ce que les Français voient là. Bonne année ñi ngi 2015 7 janvier ñuy fóonante ka bisante di ñaan jàmm ndax kat àdduna bi bëri na teesante ca Paris France ñu yeewoo ñaari gars yu 15 Serif ak Saïd les frères Kouassi gàccoo Kalashnikov grenade lance roquette lëmbe dëkk ba yëpp Champs-Élysées ba Roissy mu mel ni film Laven Direct TV di ko ket ne cëpp Charlie Hebdo ratatatat rey fukk ak ñett xeeb ko massacre l'islam la ñu mbubboo gëm temm ne ñi ngi jihad ne ñi dee yéeféer lañ li mérité lañ leen joxaat 48 heures l'enquête d'axante c'est ça l'homme bés ba ca topp lañ leen abaat ratatatat je suis Charlie gi ne tuleeg màlle je ne suis pas Charlie gi mel ni luy wàlle terrorisme janoog liberté d'expression ku ne di waar expliquer théorie d'impression ñaari camp diineeg jamono lu fi jar lii sunu président sax dem na fi ba Paris mars doon Charlie. Pour une vraie évolution, il faut un air de révolution. Le peuple a le pouvoir, c'est la nouvelle résolution qui a été prise au nom des martyrs tombés sur la place Tahrir, que Morsi comme Moubarak avait commencé à trahir. Arrivé comme un lion conquérant, il est parti comme un rat. Élu il y a à peine un an et destitué par un coup d'état. Mohamed Morsi est victime du syndrome du printemps arabe. Que sa chute serve de leçon à tous ces dirigeants à la longue barbe. benn réew ku ne sa xalaat naam dina am juuyoo waaye duñu tere juboo ñaari atu Macky feetu indépendance di nuyoo wàcc nañu ci mbedd mi laaj leen ñoom luñ ci xalaat. su ma sañoon daal moom mu changé ñu dëkk bi ñu am liggéey suñu waa kër yi am liggéey xale yu góor yi am liggéey ñun jigéen ñu am leneen lu ñu def. waxoon dana wàññi ceeb lu bon bon wàññil nañu ñaar dërëm te loolu jar na xorom pour ñun mën nañoo wàññil dara foofu ñi fi nekk si gannaawam di coow ñoo yokkoon lépp xanaa ñoom bañ ko yokk santiru ñoon ñun. ñu ngi wax nit ñi que ne ñu ngi créer ay emploi de ci de cela par ci par là mais en fait xam nañ ne amul. comme man tey da ngay gën a liggéey muy gën a métti ngay gën a am muy gën a dëgër te dëgg yàlla dara changé wu. su fekkee day def 7 ans na wax 7 ans laay def bu fekkee 5 ans yi la koy delloo na wax 5 ans laa koy delloo comme ça ñu xam. li ma war na ko man doy na ma parce que ñi liggéey ñi nga am ñi tappale amatuñ dara ndaxte ñun daf ñu woon si dëgg li ñuy indil dëgg mi ñuy wàññi ñu doon sàcc. naa muy dugg ñetti atta buy sañoon moom ku nekk gis sa bopp mu neex lool ndax moom lañ koy ñaanal. À cause de la crise économique, notre nourriture a un arrière-goût chimique qui remplace le sel, le bissap, le net et tout, le persil, le laurier et les épices de chez nous.
nourriture est pleine de goût artificiel, où les bouillons cubes ont même remplacé le sel. Il y en a autant qu'il y a d'étoiles dans le ciel. On met du bouillon dans la sauce, bouillon dans le riz, pourquoi pas du bouillon dans le lard. Et le café aussi, noko soldi jumbo ou magie, aja tem tem, chonge ou mami. On s'en fout de la qualité, l'essentiel c'est de manger. Notre vie est en danger, la nourriture empoisonnée par ces bouillons, trop de bouillon dans la cuisson. Maintenant, trop de bouillon comme des bonbons, nous abusons. Bouillon, poisson, épices, oignons, on croit que c'est bon. Faut faire attention à ce que nous mangeons. Bouillon, épices, oignons, c'est diabète et hypertension que nous consommons. On croit que c'est bon. jaamu jamono lañ waaye bés dinañ ko fay li ñuy def tey ngir yombal dund suba moo ñu rey juróomi million mbuusu plastique bés bu ne kopp café naan sànni foo gestu gis ko fu ne ñeenti téeméeri at balay suuf di ko seeyal diir boobu yëpp falay neeloo ji mu deewal waaye ku xamul lu la sos rek doo wekk sa geñog baay bésu toroxte ngi ci bés yi ba bésu keroog waay. Sans transition roumane, parlons un peu d'innovation. Selon certains, les Africains n'ont pas le droit de création. Beaucoup estiment que l'Occident sait créer des tendances, que l'Africain ne sait qu'une chose, créer de nouvelles danses. On nous reproche souvent d'être que des consommateurs. Celui qui prétend cela, dites-lui que c'est un menteur. On a des créateurs de génie, on a des inventeurs, des biologistes, des chercheurs, on a des ingénieurs. Du savon anti-palu fait au Burkina Faso, aux smartphones et tablettes fabriqués au Congo. Le traitement anti-cancer des fusées et même des robots, du carburant renouvelable, une éolienne et une auto. Après la France-Afrique, la Chine-Afrique, c'est USA-Afrique. Un autre sommet sur le futur avenir de l'Afrique. Près de 50 présidents africains Obama ont répondu à la convocation de notre président Obama. Mais seuls les enfants sages ont été conviés. On a évité El Béchir et autres Robert Mugabe. L'Amérique veut mettre fin à l'hégémonie économique de la Chine qui a investi tous les secteurs en Afrique. La main qui demande est toujours en dessous. Malgré ses richesses, l'Afrique a toujours besoin de leurs sous. Sous conditions de bonne gouvernance et démocratie, lutte contre la corruption et respect des droits de l'homme aussi. Et Papa Obama a aussi promis le courant et le sérum de 33 milliards pour le continent mourant. Hein, vraiment, il nous veut du bien parce que l'Afrique aussi a droit au rêve américain. Merci Mimi, merci Mimi, merci Mimi, merci Mimi. Merci Mimi, merci Mimi, au revoir Mimi. Rapide comme une fusée, te voilà parti. C'est le parti avant la patrie. C'est pour ça que t'as été chassé par Maki. Hey, t'as beau accélérer sur un tapis roulant, tu ne peux pas avancer. Ta voix de garçon manqué, ton greffage va nous manquer. Donc au revoir, la dame au foulard. Même si dans la médiation pénale t'as ramené 3 milliards. Ces élections locales t'ont été fatales. T'as été sacrifié sans pitié, remercié, éjecté. Merci Mimi. Journal rappel la woon xibaar yu wóote leer monsieur Xuman monsieur Keyti xibaar yu wóote clair dox daje ci ayu bés xibaar yu wóote leer fileeg booba ñu ngi taataani xibaar yu wóote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xabaar yu clair. Je suis prêt à tout pour sauver mon fils, jusqu'à donner le PDS sans sacrifice. Il est innocent, mon enfant n'a pas volé d'argent. Accusé à tort, ils ne peuvent rien prouver. Pour vivre heureux, il faut se débarrasser des autres. Les autres, c'est pas vous, c'est les autres. Voilà que le peuple qui s'est battu pour la liberté devient le peuple qui prive les étrangers de leur liberté. Ces crises nous rappellent l'apartheid et ces jours sombres. Damn, Mandela doit se retourner dans sa tombe.